سلام الله ورحمته وبركاته علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. يتبعهن رحفته ورحمته ولطفه بجاه سيد الوجود وعلم الشهود. bokk yi ñu ngi leen di nuyu ki ni ko alaaji waxi Babacar président bi ci turu islam ci turu tariqa bi ñuy wax tariqatu ahmadiya di ibrahimiya di anafiya bu mawlana si wa sayyidina ahmadu ibn Muhammad Tijani di leen nuyu ci baatu xalifa bi Abdul Aziz xariti ñëpp soppet ñëpp la yàlla noon Jibril la yàlla noon Moussa bul tiit wal xaytu alayka mahabbatan minni liir bu mënul dara yorul dara armewul juux ci loxol borom kàttan lu armé tey noonam lu liir bu amul dara mënul dara yorul dara yàlla natt ko mu juux ci loxoy borom kàttan buy chef d'état te di noonam kooku bu fa siru jaarulee am lu xew waaye ba nga xamee ne kees gi xës na teg ci loxol Firawna ba dajji rek des ci te mooy kiñ doon nëbb awaaman mutarattiba ndax ñoom seen nguur dañ koy sàkket saayir sàkket ko bàtt dinañu am ay kayin am gisaane kat am listixaar kat am borom kurus pour fu ayib bëgg a jaar ba yàq ñu teel ko gis ba signalé nañu ko ne goosu ngi bëgg a juddu Firawna 640 ans la dund 640 400 ans yëpp chef d'état la chef d'état bu musul a dégg ci noppam lu ko naqari musul a gis ci bëtam it lu ko naqari jéggaaniwul fenn dara lu mu soxla mu ngi ci wetam lu mu puus mu dànd ko lu mu xëcc mu agsi ci kaw borom bi di ko jey ba àgg ak moom ci ñeent fukki fan yu ne benn yoon lay soxla boppam dugga wana 40 jours yu ne benn yoon la feew ne dugga wana te kat daan na njogonalam giléem gu ndaw la daan njogonaloo billaahi te di ko teree reer nag di ko teree reer ku njogonaloo giléem gu ndaw te 40 jours ngay dem wanag fii doy na waar dem na ba bu waree fas wi du ngexal du neefara te wàccu dem na ba bu waree fas wi yéeg ak moom ba ci étage yi ca palais bi sukki tànkam mu rocci dégalam jaaxaan ci lalam fas wi wàccal bopp yii yëpp borom bekk ko doon jeey mbe mu xëy rek ne ma alimtu lakum min ilahin xayri yemu ca nag wax na lu gën a fort ana rabbakumul a'la moo taxit fa aqadahu law nakala al axirati wal ula yàlla ne inna fi zalika li abratan liman yaxfi waaye ba dara desul lu ubbi kees gi def nañ fa ñaari fan parce que ci gàttal daal damay bañ a guddee ndax Firawna sori na torop diggante ak Moustapha ay junney at la te tey ci nabi la ñu bëgg a nekk non ci nabi la ñu bëgg a nekk ñu ngi bëgg a nekk ci Alaaji Maalik téere bii mu tudde or contre xilaadu dahab
lu ñuy xos amul du ci nettali boo xam ne duufa la tax du masque gu juum du ëral bu dem du xaafiye bu yàqu du siaaf ba mu teer te it ñi fi toog ñëpp astafurlah ci li ma foog ku ci ne da nga ne bi yonent la waaw am déet yemu leen ci sax da ngeen ne moo gën ci yonent yi faf xër ngeen de luy seen përëw gor buy oote lëf war na buñ ko laajee mu joxe përëw yu wóor Aji Malik nag leen di jox tey përëw yi ngeen di xame ne li ngeen oote dëgg la sax leen ci ni ko Mbay wax bi kees gi ne teel Moussa ngi seex baaraam bi di ko mucc te bi ñu xamalee Firawna ne 1900 wala 2900 gos dina juddu boo xam ne moo lay remplacer loo yor lu mu doon te ka la war a wuutu juddu du yàgg ci yow waxatuma la ak mu juddu ba mësoor lu fa waay yor tey ki da war a remplacer toll na ni yow sax na ka war a poqataan kon yàggatu moom kañ da nga yor loo xam ne ki ko war a yor juddoogul wala maamam juddoogul waaye mu juddu ba fer ba toll ni yow yàggatul diir boobu ñu wax a Firawna loolu rey na fi juróom-ñaar fukki junni liir bu juddu rek mu ne kii la rey ko ba peuple bi ñoo délégué ay kilifa ne nañ seeti chef d'état bi parce que suy rey liir yi yàlla rey mag ñi suy rey liir yi yàlla rey mag ñi léegi réew mi romb nañ wax ak moom mu may leen audience ne leen mënu ma leen a jéggi ndax yéen a ma fi dëj waaye benn condition rek la mën a marché at mu terooti nit at mi bëgg a teru ëllëg ak jàmm ku ci juddu di góor dinaa la rey bu déwénee ku juddu di góor dinaa la bàyyi bu déwén jégee ku juddu di góor ma rey su ma reyee ren daal jëlal déwén وَإِنْ من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يشبهون أبناءكم ويستحيي نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم بلاء من ربكم boobu borom grammaire nee na tenation al fiili la ñaari fan yi la ko Cheikh maa ngi leen di fàttali suñ borom Moustapha fàttalil yawut yi li may wax ak ñoom du ci ñoom seen maam la woon fàttali leen ba ma walloo seen maam yi ci seen tiis wu réy wa ñu nekkoon ku la ëpp doole di la noggatu tey attekat nekku fa wala buñ fa nekkee tëj seen gémmiñ déw leen aaya bi bu baax is joo gis ci alquran dafa nëbb waskur fàttali leen fàttalil sët yi isen jëy naakom baa nga xamee ne musal naa leen ñoom ñi ñuy waxe di ñoom la ñu musaloon mais bu seeni bàyyi muccul woon du ñu juddu kon ba tey ñoom la am déet maa leen musaloon min ali firawna ci gouvernement firawna xam ne yuzumuunakum ñu ngi leen di togg di leen mosol suul adab yi gën jaam bon ci mettitu mbugal mi gën a metti mooy téye sa doom di ko rendi nga di ko xool te mun la ko fa nan d'accord ku ci jur jigéen nañ la baax ak moom jigéen day sonnal woy juram te du ko mënal dara te it duñu doon yonent waaye ku ci jur góor nañ la rey loolu dox ba mu rey juróom-ñaar fukki junne ci liir yàlla ne isan jëy naakum keroog ba ma leen musalee seen maam ya ci lan min ali firawna
ci mbugal moo xam ne gouvernement Firawna ngi leen koy def lan la woon mu ne yushibbuuna abnaakum dañ doon rey seen doom yu góor yu seen maam yu jur yi ñuy bàyyi ngeen nisaakum doom yu jigéen yu ngeen yi nga xam ne ñoom la ñu jur yàlla ne wa fi salikum balaa min rabbika balaa nag min asmaa yi lindaadi dafa am ci arab baat buy firi contraire ñaari yëf ni ki xabar ci ay ndementi la dina firi lu passé dina firi itam luy ñëw te ak seegul si daj Malik nee naa la classe bi bibliothèque la génne na ci ay atte yu bare bare léeg-léeg muy indi baat yu toftale niroo benn te bindin te duñu bokk firaw duñu bokk firi dégg nga mu naan wa ba'da sabbin wa tadlilin ma jël way wi mooy won leen Sidi Hadj Malick ni mu nekke woon école wa baada sabbin wa baada tadlilin wa baada tasfiyatin a'daw lahu kulla ma axfa tetal a'daw ñaari baat yu bokk bindin uuti prix Maodo ne ginnaaw ba alquran cëppeeloo jaar ci làmmiñi nëbbi ŋàññi luy xërëm alxuraan cëppeelu jaar ci làmmiñi nëbbi ŋàññi kuy jaamu xërëm ku mu doon alxuraan wàcc jaar ci làmmiñi nëbbi tudde kuy jaamu xërëm ku mu doon kon bi yëf yooyu tegloo nag ñett yooyu bi mu tegloo nag la ñu commencé nag ak faw di door a feeñal maa ak foofu la ñu nëbboon ak foofu bii feeñ la bii nëbb la ñu commencé nag ak kii nag defanteeg moom nag jot na parce que nee nag sunu papa yi kafin lañu sunu yàlla yi kii la kon nag kii nañ ngembu nag wa baada sabbin wa baada tadlilin wa baada tasfiyatin afaw lahu kullu ma axfaw min yadami Firawna ci lañu nekk wa fi saalikum balaa'un min rabbikum balaa dina firi xiiwal balaa dina firi nattu seetal boobu baat rek ak yaari baat yooyu ni ñu sotaanoo wa fi saalikum boo fekkee da nga fa demir ji delloo ko ca rey dañ doon rey xale ya balaa'un natt la min rabbikum
ba fi saalikum boo fa bee damir ji delloo ko ca atte ja leen yàlla xettali kon balaa woon xiiwal la du noonu noonu la góor gi rey bi metti na benn liir amatu fi sooy rey gune yi nag maam yàlla rey mag ñi réew mi day romb seetal pexe mu daal di defal nag cité ber jigéen ñi ber góor ñi yàlla man affaire gis nga at mi ne at mi mu ne ku juddu ma rey la ci la Moussa juddu su juddu woon ci at miñ ne kenn du rey ren kon yàlla du mën affaire waaye fexe na ba at mi muy rey ci la juddu baka sabaram fexe na ba yaay ma ngi ko ëmb ci palais bi baka sabaram mu ngi ko ëmb ci kaw lal boppam te mu ne waajo jëlee rëbb ba rey juróom-ñaar fukki junni yi di jàmbur yi waajo juddoo ci palais bi ndax ba mu defee cité yi defar évacuer dëkk bi tout góor ñi génn jigéen ñi des ci dëkk bi mu am soxla nag ci palais bi oo bàyyi Moussa ku ko Imran ku ko doyloo woon ne ko ma yónni la kër ga nangam ak nangam mais bul dem sa kër attention baax na góor gi ñëw dox mission bi soxna si dégg ne mu ngi ci dëkk bi gendarme amu fi alkaati amu fi yemul ci loolu yàlla yemul ci loolu firaw naa fay ñi ko doon nampal waaw moom mën affaire gos bi mu ne lu yàgg du fi juddoo bay rey jàmbur yi mu ngi judd ci at mi muy rey mu ngi juddu ñu ngi ko ëmb ci kaw paleem ci biir paleem ci kaw lalam mu yar ko ci këram nag fay ki koy nampal ci sa rek yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara falte il ma faut benn point ma jàdd tuuti dafa am benn yalwaankat yi mot na ñoom moytu parce que lu nekk ci biir mu taxaw ci benn buntu kër di yalwaan ñu sant benn mbindaan pour mu dem sarax ko mbindaan mi ku góor la mbindaan mi génn di ko jox sarax bi mu ne ko yow de sa patron am na doom ji jigéen bii te mu ngi door dugg ci kër gi del jaar ci kële borom boobu mu weex ok jërëjëf mën ngaa toog nag noppalu ndax dama bëgg a jàng pire ku fi yor loo narul mu ñibbi di nga ko joxe ku fi yor loo narul la joxe nag taxaw ci sa kanam bi du tax nga joxe ko bàyyi leen rek la ilaha illallah tooga rek déglu waaw kay gisul la kële mu ngi yóbbante bosom ñam ok soxna Adam Ndaw foofu day wax liberté chise moom day wax dëgg yàlla yàgg naa nit ñi gis nga mbay yéen a ngee defal nit ñi tiyaaba joo xam ne mënuñu koo jàmm yàlla billahi tallahi seen toogaay taxul de ba ñu gëj a gisee yàgg na lool fanaanuma biti nag na leen wóor ni amul génn guddi gu ma fanaan biti na leen wóor ni it fandewuma benn bés dañewuma it benn bés ñàkkuma ndékki raflewuma kon yoru leen ma kon war naa am fulla ju toll ni bañ a wax lu may lakkal ci sama biir bàmmeel te maa yàlla faatu min xawli illa laday raqib atid wa jaa sakratul mawti bil haqq ñaan salika ma kunta minhu ta'id wa nufiqa fi suri salika yawm al ahad wa jaa kullu nafsin ma sa'iqun wa shafiq ñu naan laqad kunta fi xiflatin min hadha fakadhabna anka qita'aka fa basaruka al yawma hadid qala qarinu rabbana ma aqaytuhu walakin kanat fi dadal yàlla la taxtasimu ladayya wa qad qadamtu ilaykum bil wa'idi ma yubdilu qawla ladayya wa ma ana bi dhalamin lil abid يوم يقول لجهنم علم طلعت وتقول أن من مزيدي وسلفت الجنة للمتقين وبرست جيم waaja
nekki ko doon sarax yow sa patron am na biir doom ju jigéen ok mu ne ko ah waaw soxna si day wasit na mu ne ko yëg nga ne ndaw soosu ku mu masa dina la ëpp aleel gën laa rafet waaye yàlla dina ko nattu ba dina booloog téeméeri góor yu dul jabaram seen jëkkër mais après yow di nga ko takk ah xam nga yelwaankat bi moo sob kii moo bari man bëgg a yelwaan tas kër gi dama lay wax rek li tax yàlla soo yeboo am ngaaf ci li mu dogal soo yuuxoo da ngay saalit te du tax mu dam sama bàyyi laa ji Malick ne nag xaw ma ban bés la nit war a tiit ñaari bés a am tey nga dee mutu la tiit da ngay dee tey doo dee mutu la ragal doo dee amul beneen man mbindaan mi ne waay waajale mag saraxam mbindaan mi ne waay lu may doy jigéen ju ànd ak téeméeri góor yu du jëkkëram et puis ma di ko takk ñàkk lu muy def soxna si jàll ci wanag bi rek mu fa benn gobar jam ko liir bi sànni bi pàkk ba na paccet dog soxna si génn rek ñëw fekk dutu ci ànc ko mu yuub heureusement docteur yu ñëw sowe ko placé waat ko xale bi màgg dàq ci réew yàlla ubbil ko commerce mu ëpp alal ci àddina bi ay way juróom teel a dee mu rafet mën boppam ilif boppam te réew moo gis mu yàqu ñette ko yàqu ndaw lu nangu wula liggéey te bëgg a teraanga jongoma ju nangu wula sëy mu kalaf muy wax lu dul dëgg fu réew yàqu ñoo ko jël na maa ngi lay sant di la gërëm daayira sant yàlla ñoo doon jàng bërki démb ci la 24 nii ko seen mag ju baax ji waxe jotalal ma xale ya sama sant yàlla gërëm Babacar tiyaabo jo loo dégg ne am na tiyaabo yi dinañu ëppante gisula ñu ne jirim moo ëpp place yërmande ku dul jirim ci yàlla mais jirim yi dañuy am sang du jirim yépp xam nga jirim yi bi ci gën mooy bu nabi nee nabi na mu mel dafa jotul a gis bàyyam jirim bi nga xam ne ci biiri ndeyam la bàyyam dee day wuteeg jirim bi nga xam ne bàyyam ngént na ko door a dee déggul loolu Moustapha lépp groupe bu mu dugg bu mu doon ànd ak ñoom dana doon seen sang ba ci jirim yi sax mooy seen sang ndax jirim bii ëpp doole wàccuwaay ci yàlla mooy bi jotul a gis bàyyam bu leen way nag kon dañuy guddi te xaaj mari nga ne xada bi abawaa abdullahi waay docteur waay may ma tuuti xada bi abawaa abdullahi inamada jarani lil amle hada azharul kalami kooku gisul toppam laa laaj mali wax dana xada génn na àddina ñu ne moo si kan la mu ne Abdoulaye mooy fayri xada kuy Abdoulaye mooy bàyyi Mohamed fu mu ko defee mu ne bi abba waa ci ndëkk su nekk diggante Makka ak Taïf 7 kilomètres ñu ne kañ la mu ne ina mada ba nga xamee ne wéy na sahraani ñaari weer rek bi am ci biir bi ne bi amee ñaari weer ci biiru yaayam la baayam dee Maodo nag nee na bul trompé yër naa téere yi am na ñu wax leneen lu dul lii waaye lii ma la wax kat haasa bii ma la wax asarul kalami moo gën a dëggu ci leneen loo dégg parce que dafa am ñu ne baayam dafa dee ñu teg ci ñaari weer mu judd loolu uute nag dafa am ñaari weer baayam dee am déggu leen bu baax dafa am ñaari weer ci biiri ndeyam baayam dee ñii ne déet dafa baay bi dafa dee ñu teg ci ñaari weer mu judd moo tax moo doon nag gis naa loola waaye waxuma ko parce que lu tax haada bii ma la wax asharul karim kooku jirim yi mooy seen sang jigéen ñu baax ñii yàlla nu bokk nii toog àjjana
ngeen ne ci weti Fatimatu ñu ne ci weti Cheikh Tidiane ak Rasulullah yi bàyyi laa ji ma waaye nag bu mu doon léegi xanaa ku bëgg a dem bokk waaye daal tekkaana ma kan bàyyi leen ma de bu leen may dogale teg leen seen bi di kaar ku dox rek waaw te dama bëgg a jàng nit ñi dañ leen gëj a jàngal nit ñi dañ leen gëj a jàngal Babacar yéen a ngi defal loo jigéen ñi teranga joo xam ne bu dul woon ak yéen ak ku mel nii man ak Abdou Aziz duñ ko am dooma laaj mooy ba ceeb booy togg te xamula ko koy añ wuute nag ceeb bi ngay tànn te xam ne duudoo koy añe mu nga bureau ba day ñëw ceeb bi ngay tànn te sa jëkkër di ko añee ak sa doom day wuute bi ngay tànn te ki koy añe xamula kan laa yàlla tax nga def ko bari na ñii man barki dem ba dama dem Wakaam di seeti sa ngab bi pour sama bés bi ñu ne ma Wakaama añ ayatee añ bi jaar fi ñaanal leen ma dugg mu mel ni kaar marché bu mag a mag a mag bu tas maa ngi jaar ci première étape bi fekk ñooñu seen wàll mooy séddale ñu ko doone am nañu gan kuy toggal Cheikh Ahmad Tidiane taalibe Abdul Aziz yem ca kon nun suñu ñaan nangu na ñaanal na ceeb booba sax maa ko jëkk a mos seen borom si yu baal leen la ma ca mos bariwul waaye def naa nii def nii benn waaye nag bu yeewu ne ma bul yem fii kaay ca togg ya nag parce que ñii séddalekat lañu ma door a dem nag ca wàññi kenn mosul gis loolu baax kenn ku nekk ngi ñaqatooy xet di ngay togg xamal ne ko koy añay kan xam nga ne daal jullit ngay toggal daal jullit bi Cheikh Tidiane la gane si Cheikh Tidiane mooy xutbul maktum mooy barsaqu barasik mooy taajul aarifiina mooy mummidu kulli awliyaa rahmaan wa ma faada min mawaa'ibi wal awaarisi wal asraari wa tajalliyaati min mawlaana fa Muhammadul Mustafa waasitatun baynahu wa bayna al anbiyaa wa ma afaada min anbiyaa fa Mustafa fa Cheikh Ahmadou Tidiane waasitatu baynahu wa bayna al awliyaa lu jóge ci yàlla direct su agsee ci mbindeef yi te jaarul ci Moustapha mu seral ko commencé coow nga sooy waaye mooy dindi degere ja ba mu dee lu départ ci yonent bi itam te jaarul ci Cheikh Tidiane ku ko laal yàqu waaw xam nga na mu mel mu ngi mel ni naankate attaaya ak xiimkat ak borom furna bële di baxal su baxalee ba mu bax mu teggi xiimkat jox naankat ku naan lakk te du neex foog nga jaar ci xiimkat mu jëri suukar mos jëriwaat suukar mos ba mu sedd saf nga door a naan Cheikh Tidiane yi xiimkat yi képp kuy wëli ci warga bi jóge ci yàlla ak suukar si jële ci rasulullah ci loxoom lay jaar bu ko teggee ku ko naan yàq maa ngi def cité de so Adja Caana Fay tubaarkàlla mbubb mi mu bàkkaroo ci Cheikh rafet na lool waaye gis nga sama mbubbu président ak mbubbu faal yépp du mbubb chiffon la ñun ñi ko sol ay niiw lañu xam nga fu mbubb am fa ma du ràpp xam nga fu nit ne fa dee xewul suñu yére yépp li muy rafet chiffon ñun ñi ko sol dañuy toog yépp ay niiw lañu ku ma weddi dama lay laaj anam bassin yiñ fi doon jaay 1901 ana ña ko doon sol nu nit noonu mbubba nga fa ma du ràppe ñi te nga fa dee xew fu mbubba du ràpp yal na la fa yàlla odd fa dee xewul yal na la fa yàlla yóbbu nu fa yóbbutu jullit yépp yow sëriñ sama nijaay li ngay def baax na trop waaye dama bëggoon nga noppalu ko tuuti ndey Marème Mbaye même saat Pikine Xadi Jàllo góore waay Burhan su tolloo teg yow foofu da ngay tëb nit ñi duñ leen di jàngal li ëpp ci tànt yi du ñuy jàng togg ñam yi dul jeex tànt ay weer jëli fu ne matériel lamp yi tàkk nit ñi toog ngay waxtaan rek ba bër set du dëgg foog nga wax ci Moustapha wax ci Haaj Maalik wax ci alquran waaye xale ma la gaana xaleet rek du ko baaxu dama bëgg tant biriis
ak xew-xew bu demee xanaa Madinatu Munawwara ak Tiwaawan di tànn ceeb boo xam ne ki koy añi du sa jëkkër du sa càmmi demalu la fen defalu la dara waaye nag ganug yàlla la ndax ganug jullit ganug yàlla la rawatina nag bu Cheikh Ahmad Tidiane rawatina bu Maulana Omar Fouti wala siyama sanadana wa Maulana Haaji Malik radiyallahu taala ceeb boo togg mu dugg ci biir yàlla dogal bi mu laata rees borom ànd ak moom rukkon moo xam tisbaar la moo xam takkusaan moo xam timis bi mu laata rees yàlla dogal borom yàbbi ci lamiñam salaatu ala nabi moo xam bi ay séqatin boobu tiyaabo bu dul woon xew-xew du leen yomb ku ci nekk daaw ba ren loo togg sa jëkkër nga ko toggal booy tànn ceeb xam ñi koy añe mais di tànn ceeb boo xam ne xamula ñi koy añe ñooy ñan te def ca peet bu toll ni bi ngay def ci bi nga xam ne xam nga ñi koy añe boobu tiyaabo dafa ëpp maagali ngóor si ak waaja borom gént gi xale ba ñu bënn biir ba docteur yi ñëw defal ko liir ba am fàtte woon ngeen loolu kañ mu wér bari wërsëg loolu dàq ci àddina waaye nag amul kilifa wala kilifa yi rus nañ ko ngir wërsëg bu mu leen yore muy def lu ko nekk te waxoon naa la sànq ñetti ñi ma la wax ne ñooy yàq àddina duma ci dellu ba yàlla natt ko la ko waaj a limiloon dal ko la ko waaj a limaloon ne dina ca jaar dal mu toog nag ba xalaatal boppam ne tuuba na ci moom ni muy def génn réew mi mu ne ndax suuf soo musula mooy yàlla soo fa taxawee loo ñaan yàlla mu def ko boo tuubee mu nangu ko waajakat bi mu reyee bi mu yemee ndaw si defe ne dee na génne na Sénégal mu nga Côte d'Ivoire ndaw si bi muy gàddaay yàlla nga ko xiir Côte d'Ivoire waajaa ngi dal ci soxna su baax su bari diina amul doom waaju yor ko am lislaam lool ndaw si ci peelu ci dëkk bi ne dama doon laaj mag mu jub mu barkeel ma dal ci moom yor nag ma de yaay maa ngi jóge Ndakaaru diwoy sama baay ak diw dañu teel a dee léegi nag toppoo naa sama ndaw ba yëg ne maa ngi dëkk mal dee ma ñëwoon pour di ut si fu ma làqu te kat maa ngi laa bëgg a wax tuuti baabu yaande 20 at ku ko am te xamula dootoo xam ku xamul du def dara ku am fanweeri at te defu la dara dootoo def dara ndax ku ko am te defu la dootoo def dara 20 at nag ku ko am te defu la woon dara doo am dara ku xamul dara deful dara doo am dara man de yaay dama bëggoon nga utal ma ko baax ma jaamu yàlla ci moom xale baa nga liggéey ku góor gi ci séyegul mu ñëw sangu soxna si oo ko ndéy na ko man de am naa fi gan boo xam ne doom yow rek laa koy yéene wax ba mu teeral wax ba mu teeral waa ji gis ndaw si mu rafet lool mu d'accord ndaw si d'accord ñu may ko ko diggante bi mu yemee ndaw si paak bi ak biñ ko koy may 45 ans kéet gi xumba lool waa ji du ndaw si du jeexal dara benn bés waa ji dem ba bureau am lu mu fàtte dellu ci kër gi di ko jël si fekk ndaw saa ngi déshabillé diiram li mu nekk moom na mu ngi koy nëbb opération musu ko gis mu ne tël rek gis jumbux bi jëm ci naq bi ñu ñaw mu ne ndaw si gestu tiit mu ne ko lii lan la danga ko judduwaale wala mu ne ko man de ci liñ ma nettali mbindaan mu suma bàyyi amoon moom la ñu wax ne moo ma jam ci ba ma juddoo ba am 2 fan waajay mbindaan mi kat defe naa da ngeen perdal rek waaw loolu lañ ma nettali de nee nañu ba ma juddoo ci sama 2 fan mbaa ñett ci la mbindaan mu nekkoon suma kër baay jam ma paaka daw gisatuñu nag waaji nag dañu tiit xam ne moom la mu jël li muy jël dellu bureau ne ndaxam waaye yalwaankatam xaraan bi le
li waxoon yëpp am na fekk nag bi mu ko ne ginnaaw loolu yaay denc ndaw si yemu ca daf ko ne yow nag jargoña lay rëy waxaale woon na loola waaji ne yelwaankata xaram bi li mu waxoon yëpp am na ndaw si nettali koy mbiram mu ne nag waaye jargoñ bee ci des waaye balaa ma jargoña rëy dal di uti ku mel ni Cheikh Tidiane Ngom mu defaral koy plan mu dem ci suuf su sell su demee nii dëkk ba Baytul Maqdis yi amul fel amul teeñ amul matt amul jiit amul dara noonu la ko yàlla fàkkale woon yonent yi moo doon seen pays ñu liggéeyu ko bâtiment boo xam ne yëpp vitrine la tout fu mu toog rek mu ngi xool jargoñ benn bés mu jël geste ba mu añ ba noppi jël geste na bi da daan santaane torop na dee leen jël geste riido fa inna cheytaana la yataxayyar dee leen jël geste seytaane du nelaw bëccëg dee leen nelaw bëccëg dee leen nelaw bëccëg xam nga nelaw bëccëg lu muy jariñ jullit xëdd la xam nga xëdd lu muy jariñ oorkat boo naree dëñi da ngay lekk fajar boo naree dëñi ne doo añ fexeel ba lekk fajar mu dimbali la soo fa sooy yéene fanaani julli nag nelawal diggi bëccëg ndax bu guddee nga mën a julli geste mooy xëddu jaamukati yàlla bu nar a fanaani julli kañ waaye jaaxaan nii rek seen jargoñ bi mu ne fiir kii de moo desoon ci xibaar bi daal ne ñokket waxul nag ndaw si dara di yoot ba fab benn karabat boo xam ne bu wow la di yoot ba tiim jargoñ bi naka kat tàpp jargoñ ba sax xaw naa taq ci miir bi ngir dee da ko yéene mu ni suuf bat yemu ca nag mu motoñ koog baaraamam mu def ko nii te lëndëm yooyu yëpp poson la bi muy def ne tànk bi baaraam bi bi sajju ne taj fet poson bi dugg ci tàkkusaan la dem àllaaxira dogali yàlla jàmmunu ci dara bul way de ay yanfahu xayra man laa yanfahu nafsuhu wa man laa yaqi darra fa kayfa yusibu moo doy laaj ay yanfahu ndax mën naa jëriñ xayran keneen kan man waa ja nga xam ne laa yanfahu mënu la jëriñ nafsuhu boppam ku mënu la jëriñ sa bopp mën ngaa jëriñ keneen waaw wa man laa yaqi koo xam ne mënu la défendre duru lool gu jëm ci moom fa kayfa yusibu na mu koy mën a jàllale ci kenn sama papa nee na ku mënul la wax baleen ma doota la wax baleen ko wala nga wax baleen ko day fekk nga mën a wax baleen ma firaw naa ngoog yàlla dogal na Moussa ko yar utal ko but ci boppam ba nga xamee ne yaayam mucc na ko te tiit xamul na muy def ndax jamonoy rey la te nëbb na biir bi ba wucc ba mu toll ci wasin la oo benn sage-femme d'état na ko sama xaritoon toog yow de dinaa xam dëggu naam din ndax li may nëbb ñëpp tey ma wan la ko ñu ànd dugg ci biir mu ne ko ku la yëg de yaa ko wax mu mucc bi sage-femme bi génn nag benn agent secret siin ko signalé ne kër gii daal ndaw su fi ne ñetti weer a ngi nanguwul ku ko gis te gis naa sage-femme bu fi dugg man ko contrôlé ñu dugg Moussa amoon na rakk magam bu jigéen bu ñuy wax Rama moo ko ne yaay gendarme yango ndaw si tiit fab Moussa naka cerax ci biir fuur bi fekk fuur bi fayu ñëw toog dugal ko ci biir fuur ba te fuur ba fayu sage-femme yi ñëw na ko yow la ñuy seet nga mën ko ñu ne ko dugal ci néeg bi dugg ci néeg bi ñu passé ko visite xam nga ne yàlla def delloo kook ndaw mu di jànq mu ngacc soow mi ween yi amul toq
ñu génne na Firawna ñu génne chef d'état bi kii day fena en secret fay kii jànqale ba tey tëddagul ak góor sax ginnaaw loolu itam benn meew yoru ko bañ demee nag mu ne doom ji mu an sama doom ja mu ne ko yaay ci fuur bi nga ko dugal mu ne ko musiba am na fuur bi fayul de dawal gaaw ñu ngi fekk ci biir fuur bi Moussa ngi sex baaraam bi di ko macc sow di ci génn waaw na may def nag kii te bu feeñee ma dee isa way naa ila umi kama yuy Moussa looy tiit looy xalaat fi ma jaar ak yow te booba mënula ma di la fexeel xam nga boo juddoogul ku lay fexeel yàlla bi sa baay juddoogul ka ko doon fexeel yàlla maamam ka ko doon fexeel yàlla kon bu sa baay juddoo ba jur la nga toog ba ne mën ngay xàmmee nga di fexeel sa bopp yaa ngi ci njuumteel bàyyil sa bopp ak ka la yoroon ba nga mën a gul kay maa la defal yii ma lay bëgg a wax fekk booba yàlla daf ko yónni ci Firawna mu ne ko daal Firawna dañoo am affaire ndax dafa rey nit xam nga fi mu mujjee Firawna ca pale ba dafa rey nit daw génn territoire Firawna muy Misra dem Madiyan ci Shuayba jéggi frontière bi yooyu day gudd te itam wax dëgg yàlla Firawna na toog fële rek ñun ñu ñëw ci Rasulullah maagali lii rek إلى أمك ما أن أقذفي في التابوت فأقذفي التابوت في اليم يلقى يمي بذائل يأخذه عدو لي وعدو له وإلي يقاو والقيت عليك ما عبث مني لقي الكيس لا تيوتين وتلكو نوككاي داك ci keef sànnil ma ko ci géej gi yebala nag sa doomi njagamaar ji mu topp tefes gi bu mu ko ñuuxu ba ñu xam ne moom lay surveiller mais bu mu sàgg nit ba mu réeru la taxaafi ina rudu ilayka wa jaaloo min al mursalina loolu yàlla rek ko sañ a wax la taxaafi wala tahzani bul tiit ne dina dee bul jàq ne dootoo ci jot dinaa ko delloo si nana ko mu yónni ci liir bi doolu dugg mu nekk ci géej gi pandang rek lu yàlla def Firawna benn doom bu jigéen rek la am képp li muy bari doole yëpp doom ji dem ba am 7 ans commencé fee bari ngaana mu faj mu të benn docteur ne ko mën naa laa defal loo xam ne day bu wérul it dootul yokk da ngay dem ci géej gas benn canal bu ñëw sa kër nga def fi piscine fajar ju ne balaa jënt a fenk na ci ndaw si sangu lu yàgg-yàgg ngaana gi du jàll du wér waaye dootul jàll mu gas canal boobu ci la kees ak Moussa Tall di fayang rek bana yo xoos ci canal bi benn ci piscine bi ndaw saa ngi wàcc ci fajar di sangu jaam yaa ngi ko topp ak tam seen mismas yooyu di tëgg tuuti ñu seen kees gi di fayang yàlla nge wone mëninam rek waaja mu noon du fi juddoo ba rëy jàmbur yi waa ji ma ne mu ngi juddoo ci paleem ci kaw lalam waajaa ngoogu nag teer ci kanam ci bëccëg état baa ngi fi arme baa ngi fi soldat saa ngi fi gendarme yaa ngi fi mu di liir bu armé wul juux ci yu noon bu bari doole jabay Firawna moo ne léeg-léeg day niroog dara kees gi def nii ñu def sonné alerte pompier yi ñëw daanu ci géej fii jàpp kees gi indi tànk Firawna taxaw jabar ji taxaw foofu nag laa la wax ne am nañ fi 2 jours pour dajji kees gi mënuñu ko parce que dañu liggéeyoon kees gi ministre bi ko liggéey mooy jëkk doon taalibi Moussa ndax boo ko yaay ji ooyee ne ko dama bëggoon nga defal ma kees bu demee nii mu ne ko waaw boo kees lu muy war a jëriñ kees gi mbubb xëju ci kees gi dara xëju ci nga mu ne ko waaw defal ma rek li ma la wax mu ne ko boo bëggee ma def ko dag may wax lu tax mu ne ko dem ma defal amaana mu ne ko waaw mu ne ko kañ mu de mu ne ko xale bi laa ci bëgg a def mu ne kii nag a taxoon Firawna di rëy nit ñi kon bu ma ko feeñalee dina am grand cadeau dal na yooyu dem naan dal di naan audience chef d'état bi recevoir naka la toog ba jàkkaarloo Firawna suñ borom wàcc lamiñ wi muyu
feew na ko luy sa affaire mu ne firaw na gëdd gendarme na ngeen di sàggan ba dof bi di ñëw ba ci palais bi ba toog fii ñu fuddandi gili gunge ko bu baax ak leeraw biñ ko quitté yàlla delloo ko làmmiñ mu taxaw essayé wax taxaw essayé at wax dama daal coup bi dama ko ñàkk foog ma dellu mais ñaari tànk yu mu taxaw ñaari tànk yu mu dox taxaw liir bu juddu ci kër gi fii daal di demaat liir bi juddu naka lañ ko rentré ba mu toog yàlla rocci waat làmmiñ Firaw dana garde yu yéen da ngeen maa fontoo nag ci jóge fi lañ fu lañ ko dóor nag dóor yoo xam ne ci la tuube mooy jëkk a jébbalu ci Moussa defar kees ku ko Moussa ji kam ci yàlla kees gaa ngi kiir ba benn côté bi jóg kiir ba benn bi jóg ba nga xamee ne kees gaa ngi naan kulbeet suñ borom gaaw moom gaaw kenn du wax sax gaaw kenn du xam sax lan waaye daal ci kattanam yàlla nee na ko bi seen bët yi laata tegu ci yow liñ la tiim jiitu naa puudar sa kanam gi ak bayri wal xaytu alayka ma abati min nii bëti jabari Firawna ni ci toq mu daldi ko bëgg na qurrata aynin lii wa laka ise an yanfa'ana aw nattaxizuhu waladan ama woon ak yow doom yàlla baax na bi xale bu rafet juux fi waaye nañ ko jël nga jariñu ci ma jariñu ci xam nga jabari Firawna jooju mu nga àjjana waaye Firawna nga safara xam nga lu tax Firawna dem safara ba mu ko ne nañ ko jariñoo daf ko ne man de amu ci soxla xanaa yow jëlal ma may mooy Asiyatu bintu Masayi jabari nabi la mu nga àjjana di xaar Rasulullah sëy naa Firawna ñetti téeméeri at su ayee ba Firawna soxla ko yàlla doxale mbaam ci seen diggante Firawna ci mbaam mi lay yem ndaw si jànqale deyaale ñu ngi ko dencee Moustapha si sa ngaar yi ba dala kalaaw xayran waaw yàlla lu ma wattu nga ñoom bu leen woy Asiyatu mbay ñaan na yàlla permis keroog ba nabi juddu ne ko dama bëgg a dem ndokkeel yi sama goro ndax sama jëkkër juddu na ceefe rek ci jamono Firawna ba ci jamono Rasulullah Siraaj Maalik poète bu mag bi moo wax ne bul woy waxat raat niswatan qad qulna Aasiyatu wa bintu Imraan tiika al-urri laa takmi xaat gi taqiq la xaaj Maalik la Aminatu ndeyi na bi gis ne ci nag yi bëtam bi mu tolloo ci mat ne na ay jeeg dugg na sama néeg ñoo gën a weex perkaar ñoo sut tàndarma ci guddaay seen bët yaa ngi toll ni neni Banjul xaw ma leen ci réew mi foofu nag boobu naa bëgg a tiit am ko avancé ne ma bul tiit man may Asiyatu sa doom jëy sama jëkkër maa jëbari Firawna ñii ma àndal nag jigéenul uraay yële dañu lay ndokkeel si waxat raat niswatan qad qulna Aasiyatan wa bintu Imraan tiika al-hurri laa takmi ji dooma foor sallallahu alayhi wa sallam jabari Firawna jooju mu nga àjjana lu ko ci dugal teel a nangu gis nga essayer an yanfa'ana mbay aw nattaxidahu walada loo amati mu yees boo ko ci bindee doo ci am loo naqari waaw loo yees loo amati di ko daloo boo ci bindee baat yooyu duñ ko donn duñ ko sàcc du accidenté du génn sa loxo jënd leen loolu guru weer sori wal xaytu alayka mahabbatan minni baat yooyu la boo amee mbubb mu bees bëgg mu ràpp ak jàmm te duñ ko sàcc wala nga am oto bu bees bañ mu accidenté
wala nga yor bitig bañ ko ci wuutu moom nga ciy bind doo ci am lu la naqari mook soo takkee séet sax te bañ nga bind ko ci ginnaaw ga gisal waxuma nga jënd sa mbasañ bu weex uti daa di ko ci bind déedéet sa baaraam nga koy binde sa baaraam weeru oto bi ci kanam gi sa baaraam nga koy binde ngeen jënd loolu guru laa wax weer wi dafa sori wax naa mbay baal ma tuuti maa ngi oote Medinatul Munawwara le 8 wax naa ci oote bi ne nit ñi de buñ ma seetaanul nga xam ne ku dégg ci man benn masala wala nga jaar pirim ca déem mbaa nga fanaan ci gàmmu gu ma gàmmu mbaa nga mosuma gàmmuloo mbaa nga jënd sama kaset mbaa nga jaay ko ñooñu kenn ku ne bu ma joxoon fukki dërëm du xëcc li ma soxla waaye nit ñi dañu mën a seetaan sàcc xam-xami jàmbur dem di ko jëfandikoo kooku riba la muy si leen Medina lu waaye am na ko indi te kat taax ma du moomuma ko déedéet xeet wi laa bëggal poire réew mi laa bëggal poire ñu bàyyi fi loo xam ne dañ koy fàttaliku parce que nit kuy dund ku ne jaadu na ci yow balaa nga dee mbaa nga tële nga ut ciment bu tooy xepp ñu raax ko nga dóor ci sa baaraam nga xam ne du far loolu jëf lay doon jëf jool dul far nga bàyyi ko fi ñu naan déw fi defal lii réew mi xam-xam bi dafa jiitu diine ji dafa jiitu xam-xam waaye at mi fi xam-xam bi duggee diine ji duggee bu àndoon ak xam-xam ba tey ñu bàyyi njëggaani ba tey ñu bàyyi njëggaani xam-xam njëggaan mi yàgg na nañ fexe ñu jégg sinu am déet bi ma ci waxtaanee xalifa bu baax bi ba ne ko kuñ koy tuddee daf ne mën nañ ko tuddee Muhammadu Rasulullah teree ba Medinatul Munawwara la tudd école baa ngi tuddee Muhammadul Mustafa soo la fekkee ngay dund dëkk ci réew mi fasula yéen a toxu ñu di ko def nga banque sa baaraam ëllëg si biir sa doom jàng ca su génnee xam-xam it génnaale xam-xam bu ànd ak gàcce maaw di te on se sami mën naa am doomi mbay di doomu président bi mooy nekk rédacteur bi mën naa am kii doomi kii nekk gouvernement bi mën naa kenn xamul ëllëg lu baax loo gis ñu di ko def te nga mën ko def ca nee naa léeg-léeg ni dee yóbbuwaale gàcce waaw ak gàcce goo xam ne àllaaxira nga dem ak moom nag baaxul xam nga lu koy jur dëkk ak nit seytaane mën la ba nga tudde ko noonu bañu la nga nangul seytaane contrôlé woo nga nangul seytaane tudde ko noonu rek seen kër yi takko benn takku sax ngay doxantu miir bu gàtt la am te am njool nga seen jabar ji jooy ci ëtt bi nga ne lii de du jàpp jàdd ne ko soxna si lan la mën a góor gi de ñaari fan yi yëpp lekkul jógul muy waaja nga tudde woon noonu mu dugg fekk mu ngi jëri ruy ndaw sax ngi jëri ruy amul doole ji mu yëkkatee waaj passé nga sol doon doxi soxla nga roof sa loxo ci poqataani waa ji dëj ko nangu ruy bi ci ndaw si di ko sexal di ko jëri di ko sexal bu ne jàkkateen la ngay noonam ba mu tudde woon noonu mu won naa su gëm a dee deyaale na gàcc loolu ku ne da koy moytandiku seytaane lu mu la ji bañ ci affaire bi du école bi santul Faal santul Jóob santul Sekk santul Gay santul Saaxo sant yooyu laa ñeme ñu wax sant yi ci des lee mu niru dara waaye ñooñu daal école bi sant ko école bi daal fii mu ne bu leen am sant Juuf lay sant ngir ki yàlla jox réew mi mu yor ko lu yàgg-yàgg ñoo koy méngoo ji ñun dañuy dem jàng passé na ci ñun kaar suñuy doom moo tax maa ngi def ca kaw benn leetar képp ku bëgg sa bopp képp ku bëgg sam réew képp ku bëgg sa njaboot te gëm dogal yàlla boole naa ci nag te gëm dogal yàlla waaw kay te gëm dogal yàlla parce que am nañ baal leen ma jàdd tuuti xam nga lu indi erreur yu rëy ci Sénégal si sa jingal gi da ngay xëy rek bañ ko xam nga lu tax nga bañ ko dégg na bëgg na diw dégg rek ne diw mii bëgg na diw rek nga daal di ko bañ xaat ngir li mu bëgg diw kii fu mu tegu diw daal ni ma ko fonke woon ak fi mu ne woon si man mu dem ñàkk lu muy def ne diw lay kafin yow sa yoon am na sens contraire
bëgg nit te bëgg woo ko dul dégg ne dafa bañ diw maa bëggoon ngeen teelu bu baax li may wax waaw góor a waay yéen de seen loxo mosula jóg ci man waaye daal bëgg daal na gis la widde insha allahu képp ku mas a déglu sama masala donte sax du dëgg waaye dégg nga ko mu neex la wala nga romb ci di may firi nga forca dara wala nga oo ma sant ma jàng nga wala sax nga jënd sama kaset mbaa nga di ko jaay bëgg naa la gis Medinatul Munawwara su ma la xamul it yàlla xam na la te soo ñëwul bu ma la booleeg yàlla gisal soldat bu def deuxième classe ci wa peloton di caporal dem ba nekk sergent carrière sergent chef di yéeg di góorgóorlu ba nekk adjudant di yéeg ba nekk adjudant chef xam ne galan bu weex ba ñu nga def lu xonq ci digg bi muy góorgóorlu ba nekk lieutenant benn la bu xonq waaye benn lay doon mu tëye ki ngembam ba ñu defal ko ñaar muy lieutenant muy góorgóorlu ba ñu def ko ñett muy capitaine di ñett yoo xam ne yi dafa xonq coy muy góorgóorlu ba ñu def ko lieutenant colonel juróom ñaar ñi reex ñett ya xonq wala ñett ya xonq ñaar yi reex mu tëye bàyyi di liggéey ba ñu jox ko juróom yu xonq coy muy colonel xaw ma lu tax gouvernement bi ak tubaab yi yem ci juróomi galan képp passé woon ko ndax bi jéggi dem ci sénéro xaw ma nag li julli yi di juróom a tax xaw ma ñoom itam waaye daal boo passé lieutenant capitaine commandant colonel taxaw nga waa jooju nag te musula am benn salle de police waxuma prison musu koo am ngir doxal yoonam kooku laa ne deuxième classe bu mu def ci yow rapport buñ ko joxee général ko wattul la dara dal la mu ngoog mooy man mi deuxième kanuñe bii di ñar ñari ba fii Mbaye Diop maa ngi jëkk a jàng 1929 laa jëkk a jàng dafa yaakaar ne le 8 day fekk mu tukki muy joxe wàllam jërëjëf sa doom yàlla na bokk ci ñi fay génnee ak xam-xam bu rëy parce que wala yi mën na faa génn chef d'état mën na faa génn ndax danañ fa jàngalee arabe français anglais ba doctorat sëñ Abdou sax bi mu jox annonce am bi mu def annonce am ci xëram boole na ci dinañ fa jàngalee espagnol boole na ko ci moom nee na ak espagnol ak olof jànq ji jërë ngeen jëf Babacar jërë ngeen jëf coordination bi jërë ngeen jëf gor yu wàll si jërë ngeen jëf li ñuy bari ñett lañu gis nga nit ñi kaar ni mu bari ñett lañu amul ñeenteel waaw dooma laaj kan ak kan ñii jàngalu lu ñu bari kenn lañu ak kan ñi jàngaloo lu ñu bari kenn la ak kan ñi seetaan si jàng yi ku xam ko yeneen ku des na ma ko wax ñii jàngalu ñi jàngaloo ñi seetaan si kon ñett képp lañu wa surtout moo salaasatu na ma ko waxee ci isa waxaat waaye Babacar jërë ngeen jëf ni ngeen di génne rafet ni ngeen di génne am at rafet na ñu ngi sumi guddi tey jii mbubam daaw fas yéene daloo nag mbubam déwén te circonstance yu nekk ngi ci 360 jours yi ñu dëgmal ñëw yaa ngi ci na gàññ kaar gor yi ñu xamal woon loon dara ñu weeroon ci kaar ñi daan demal seen bopp ñu tëral leen ñu ngi ci kaar ñi nga xam ne dañu nekkoon paat ñu war leen a wàcc ñu ngi ci 360 yi ñu nar a commencé ëllëg te li ci gën a garaaw waxuma sax nisfu saabaan xam nga lu yàlla wàcc ci balaa ci génn guddi 124 000 génn guddi fukki fan ak juróom ci weer wu ñuy wax ndey koor téere yëpp d'accord nañ ne yàlla dina ci wàcc téeméeri junney balaa ak ñaar fukki junney balaa ak ñeent soo bokk ci groupe boobu nag nga xam ne ki ko wàcc am na droit ci yow ñu tiim la te malaaka yi rey nit ñi amul repos suba gone ñu ngi sox seen sox du ñu dem armeel yu mukk faalewuñu ñi dee ñi dund rek la ñu soxla ñu yor wéri di faalewuñu hôpital ñu xëy lekk la ñu soxla ñu yor gàcce faalewuñu gor ña sa kaso ba ñu xamalul dara te kenn du sooy boo ci bokkee nag yàlla naan bu leen ko laal indi
bu leen ko laalagum ba nga rey weer ñaari weer ñetti weer fukki weer ak ñaar dañeel guddi ga war nga wax yàlla jërëjëf te jërëjëf moom la ëpp di gisuloo xam nga lu tax mbay géeye ñu def ko place am géeye xamula ko de xamula lu tax julli suba ñu def ko fi ñu ko def géeye xam nga defuñu ko 10 heures et demi defuñu ko 9 heures ci bëccëg géeye du 9 heures ca bëccëg am déet géeye du 4 heures ca bëccëg géeye du 5 heures ñu ngi ko def ginnaaw bu ñu jullee timis ba reer du noonu foofu la ñu placé géeye julli suba itam defuñu ko 4 heures defuñu ko 3 heures ñu ngi ko def ci fajar xamula lu waral loolu pourtant dama defoon ne moom ngeen xam ba tax ngeen di dàkk bis bi dañu bëgg a jaam guddi gu ne ki muy mujjee waxal nelaw di boromam bër bu set ki muy jëkk a waxal door a wax ak ñi ci des di boromam soo julee géeye tëddi yàlla nga mujjee waxal boo yeewoo julli suba door a waxtaan yàlla nga jëkk a wax jaam day mujjee wax ak boromam nelawi bu yeewoo jëkk a wax ak boromam 31 décembre ngi yàlla ngeen mujjee waxal tey ci guddi suba la table ronde bi yàlla ngeen di jëkk a waxal waaw noonu la te kullu yawmin huwa fi sha'n remaniement maam yàlla dafa gaaw du par mois du par année par seconde la seconde bu nekk yàlla dina rey juróom-ñaar fukki junni nit billaahi seconde bu nekk juróom-ñaar fukki junni toroxal juróom-ñaar fukki junni yu nekkoon ci tëral juróom-ñaar fukki junni yu wéroon jël juróom-ñaar fukki junni ci ndiggi góor yi placé ci biir jigéen ñi jël juróom-ñaar fukki junni ci biir jigéen ñi taxawal ci kaw suuf rawaasi ci kaw suuf juróom-ñaar fukki junni ñu suul leen par seconde bu nekk seconde bu nekk nga bokk ci un jour ni ñu di la romb rek te yow kat ñi ñu rey gënu la leen wóor na ma ne daan naa wax toujours ne léeg-léeg nga gis ñu jiital sàcc am ñu ci topp naan waaye moom moo ñàkk jëm sàcc bal bi te ñooñu di ko yuuxu te naan ci biir koo xam ne la mu neex bu feeñee ñu fàtte sàcc dëgg la de